dama doon jaay ay yére, dàll, parfum. Mais actuellement tamit yokk naa ci kii restaurant. Waaw tey ñu ngi fii kër Momadou Omar Sall. Dañoo ñëw pour affaire financement bi. Actuellement ñu ngi ci 57 GIE. 57 GIE. Donc yow da nga yor sa GIE. Man damaa yor sama GIE bopp. Benkat sama GIE. Daanaka bëreena li ñuy yëngatu parce que bokkuñu kenn ku nekk bokkuñu li ñuy liggéey daal. Kenn ku nekk dafa am liggéey boppam. Tey financement bi. Indi na lu bëree ci ñun benn dañoo dëkkoon ci koñ bi demalante wuñu am na ñoo xam ne nii xamante wuñu mais actuellement dañuy demalante dañuy xamal dañuy waxtaan suñu biir di sottante xel te chaque 15 jours danañu daje am lu ñuy def ci suñu biir kees kenn ku nekk am na lu muy indi ñu jël jox kenn ñuy dimbale ci côté bu côté yu bëre parce que benn côté financement bi buñ ko jotee képp koo xam ne ni daawoo am si looy yëngatu dama njëkk a woote réunion ci financement ci premier financement bi parce que man maa ngi sama deuxième financement premier financement bi balaa ma ciy jot dama njëkk a woote réunion di sensibiliser nit ñi ne xaalis bii du xaalisu politique xaalis bii dañ koy fay c' est à payer ma waxtaan ak ñoom déggoog ñoom ci ñoom kàddu avant xaalis bi di ñëw dafa amoon benn genre tontine bi nekk si biir buñ jëlee ñu jox kenn mu ciy liggéey muy tourné ci biir tournage boobu nag bi xaalis bi ñëwee ba tey ñu ngi ci continuer di ci def mal nañu njëriñ gis nañ ci nu mu tudd gis nañ ci résultat nga xam ne ni la ñuy moo ñuy financé liñ koy wax waaw Momadou Omar Sall ne ki ko représenté fii Momadou Omar Sall moo ñuy financé comité bi ñu fi toog ñi nga xam ne ni ñoo yor affaire financement mooy ñan ak ñan mooy kii sama papa Abouba ak Samba Koulibaly ak Ibou Tall actuellement Ibou Tall nekk fi sax dafa génn mais am na ki ko représenté fii Issa Ndaw coordinateur bi mu ngi nii toog mooy Yaya Dia ñun dañ leen di sant di leen gërëm te ñaan yàlla bu njëkk ba nañu def ba fay ñu am ci fulla ak fayda ak jom ñu fay ñun bu ñuy fay kon ñeneen dañuy am sañ-sañ ñoom dañuy am sañ-sañ joxaat ñeneen te fépp foo xam ne ni tudd nañu yéen de fu ngeen jëlee xaalis ñu ne leen kër diw la ñu jëlee xaalis mooy Momadou Omar Sall nu ñuy def ba dugg foofu ñu won leen yoon bi tette leen bu ko defee ñoom tamit ñu mën a ñëw ñu encouragé leen ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yor affaire financement bi bu ñu ñëwee fii ñu tegal leen motif yi nga xam ne ni fa ñuy jaar ba ñoom ñu am xaalis. Ñu koy sant di ko gërëm yal na ko yàlla lafal cat li mu bëgg ak li muy yóotu. yal na ko yàlla dimbali du mel ni lu rar ndax nit ñi bëri nañ fii ci biir dëkk fi defuñu ko ay kilifa ñu ngi fi ay borom xaalis ñu ngi fi defuñu ko jàppale jigéen ñi te soxla wu ci dërëm nee na xaalis bi feeg ñu ngi koy fay ca kaw ca kanam dañ daf ñuy gën a yokkal sal moom amuñu fayam yàlla moo yore fayam yàlla na ko yàlla fay yëg dëkkandooyam dafa yëg jigéen ñi aussi tamit.